bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ala rasulillah barke borom Tuuba mbokki jullit yi fi teew mbokki taalib yi maam Cheikh Ibrahima Sarr waaye borom bis bi di Baye Serigne Sarr ñu ngi nuyu njaboot gépp di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaayu maam ju tedd joojee di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ñu loolu te may leen wér di nuyu Serigne Mahmadan Sarr mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu maam Serigne Sarr di nuyu itam waa jamaatu bi yëpp lëkkale sëti Baye Serigne Sarr yëpp ni yow boobu nag ñu ngi koy jëlee ci sunu waajur wu tedd wee toog di soxna Mbacke Diagne ku ko xam rek xam nga ko ci kippaar gi sama classe gi yëpp sunu xamee dara ci Baye Serigne Sarr wala ñu dégg ko ba di ko xemmem ci moom mee rek lañ ko xamee ndax cofeel waxtaan wax na mu toll ci yoon wi sopp sa sëriñ te yàlla tax te moom yaay bàccoo dafa jeex tàkk ci Baye Serigne Sarr kon bis bi tuddee lenn lu ko gën a rëy lu mu mas a am amut lu ko gën a rëy ci bis bii moo tax bi muy jóge Touba mu ànd ak njabootu Serigne Touba ànd ak ay ndaw yu bàyyikoo ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak ay ndaw yu bàyyikoo ci daayira yi fasante koy nga xam da cee bokk ndax su ma bëggoon lim rek daayira yi soxna yaay Mbacke bokk guddi gi mën naa gën a sori ndax moom lépp lu ñuy Serigne Touba ànd nag ak suñu mag ju baax ji ànd na ci ak ñaari soxnaam ànd ci ak doomam joo xam ne yaay Mbacke mii la ko dippee te ku la bëggut soppu la du la tudde mukk doom kon diggante Ahmadou Jong Baye Jagal ak soxna yaa Mbacke ñëpp xam nañ ko ñëpp seede nañ te xam ngeen ne moom ñëpp koy soxla kon soxna yaay Mbacco mi ngi ànd ak càmmeelu jooju di soppeem di xaritam sëñ Ahmadou Jong Baye Jagal ñun dañuy lim délégation bi waaye du soxna yaay Mbacco moo ko yor digganteem ak njabootu maam Cheikh Anta diggante njabootu sëriñ lu rafet la loo xam ne day firndeel rek ànd bi ñu wax léegi ne Baye Serigne Sarr nekkoon na ko ak Serigne Modou Mamoun ci kipaaru Serigne Touba moo tax Daaru Salaam ak Gaawaan kenn desul ñëpp teew nañu ànd ak yaay Mbacco ci bis bii waaye kuréelu soppay maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine xarit sëñ Makhtar Ndiaye jiite ko nekk le président coordonnateur kuréelu soppay maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga nee toog suñu bàjjen ummi li ak ñi ñu àndal ñëpp ci délégation boobu soxna Matigay ci ñu teewal fi mbooleem soppay maam Cheikh Ibrahima Fall te ñun kuréel Fall dañoo mën a njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ndax yàlla dafa fukki at ci ginnaaw liggéey bu rëy boobu nga xam ne sëñ Basirou Sarr defal soxna may munatu te mooy ñaari ginaar ya faloon Serigne Touba ca Laylatul Xadar mu koy def ñaari junniy ginaar yooyu soppay maam Cheikh Ibrahima Fall at mu jot ñun la ko soxna si da saytuloo ca soxna baali rek liggéey ba ñu ko indi ñu fekk ñoo saytu lépp ba am seede njaboot gi tey kon soppe yëpp ñëw waa ahibaayil xadim ñëw nañu soxna Jobbe Gaye moo jiite délégation bi ak soxna Astou Sarr ak ñi ñu daayira soxna Xadi moom Cheikh Mamadou Fadal ñëw nañ soxna Fatim Ndaw jiite ko ak soxna Jaar waaye itam soppey Serigne Fallou moom itam ñëw nañ soxna Adama Diop ak ñi àndal waaye itam ànd setal jumaa yi Touba yaay Mbacco dajaa nekk
mooy ñi ngeen di gis ñuy sol yu bulu yi di seetal jumaa ji àjjuma ak alxemes di Ahmadou Jongo Baye Jagal mu jàllale li ci des ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. noo ngi jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sun borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam. noo ngi nuyu sëriñ Ibrahima Sarr mi ñu duppee maamam te mu wuutu ko ci njabootu Cheikh Ibrahima Sarr ak mbooleem njaboot gi. di nuyu sëriñ Mouhamadou Mamoun Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñi njabootu Baye Sëriñ Sarr. di nuyu kuréel gi lëkkale sëti Baye Sëriñ Sarr yépp te woote bis bu rëy bii jëf-jëf ju rëy jii jagleel ko seen di soxna Mbacco Dia. mbokk yi mi ngi leen di nuyu. Touba wala Mbakke baas bii dañu koy rempli ba mu fees ñu taxaw déglu la ne bu doon Mbakke la kenn ñëwul Mbacco Dia dinañ duy baas ba mu fees dell berndeel nit ñi fi nekk ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba. waaye nag am na lu ko metti lool ndax li ko metti mooy tudde gi ko tudde bis bii te muy fedd li kóllëru cofeelu pas-pas gu mu jaayante woon digganteem ak Baye Sëriñ Sarr ak Cheikh Ibrahima Sarr ak Sëriñ Touba ci ndigalul Baye Sëriñ Sarr ak i waajuram. léegi rek lañu sëriñ Njaga di wax ne ba fa Baye Sëriñ di yeble di ko wax ay tànkam yu tuuti la waaye dana ku ngeen fa fekk yot leen ma ko. kon moom ku ñu tànn la yàlla xam la taxoon ma tànn ko waaye bañ ko tànnee mu ñëw ci kër gi itam dafa jël gëtam ya teg ko ci sunu wayjur wu tedd wa sayyidatuna Aïsa ma nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeñtu mbooram ma ci dunduk Baye Sëriñ Sarr ba mu noppi koo gis di wéyee ndigalul képp ku ko nekkal di sàmm kóllëre gi ci njaboot bi. mu xamal leen ne bis bi ngeen ko tuddee bu doon nit la bi mu juddoo rekk la doon am ponkal mat sëkk ba kenn mënu koo wutal mbubb mu ko mën a woddu ci am wala ci man-man wala ci kattan xanaa mu jël cofeelu yéeneem ci Sëriñ Touba ak Baye Sëriñ Sarr mi ngeen ko tuddee ngeen mottalee ko pas-pasu yéene bi tax ngeen tuddee ko cër bi. nee na mënu fee def mukk ci àdduna lu tax ci am lu mën a wecci cër bii ngeen ko tuddee ndax da bu ñuy jaay ak jagle la bu suñ borom di jagleel nit. mënu fee wax itam lu wuutu loolu waaye xanaa mu jéem koo jël cofeelu Pastef boobu rek mu def ko ci yéeneem ci Sëriñ Touba ñaan yàlla mu mottalil ko yéeneem muy ñaan nag yéen sët yi nga xam ne yéen a ko tudde bis bi ngir feddali kóllëre cosaan boo gii sunu borom sàmm leen aar leen ba ngeen àggale naal ya nga xam ne moom la maam Sëriñ Sarr doon liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye dugal leen ca biir aaye boobee dama gëj ca daara ja waaye bëgguma tudd alxuraan ndax dama gëj ca daara ja waaye am na aaye buy wax ne baaxi sët yu baax ya ci roy seeni maam dana leen yóbbu ci seen pay ya damaa bañ a tudd alxuraan ndax damaa gëj ca daara ja am déet damaa mënuma jëw alxuraan man damay jàkkaarloog moom di ko xool tam ñu ma ko tudd dama gëj ca daara ja waaye daal mbég mënta weesu bég te mënuñu leen a jox lu tax mukk lu mën a wane lii ngeen def te mënu leen a wax lu te wane lii ngeen def waaye nag daal ñu ngi leen di xamal ne Mbacco ay xolam sedd nañu ay bokkam seeni xol sedd nañu ay wëllëreem seeni xol sedd nañu bégal ngeen ci waxtaani Sëriñ Touba groupe Sëriñ Baye Sëriñ Sarr teral ngeen nu ngir yàlla ngeen tubeeg Sëriñ Sarr noo ngi ñaan suñu borom fay leen ngën ji fay ci barke Sëriñ Touba barke Cheikh Ibrahima Sarr bokk yi fii de soo gisee ñun ba nu agsee nu bëggoon ngeen dalal nu ci ruq nu wax leen ni nu ñëwee la nu indee kus néew nu teg ko ci seen loxo nit da dul jëf ba noppi wëlbati ko di ko wax
moo tax bu ñu sañoon la ñu leen di jox foofa ca ruq ba lañ leen koy joxe dellu siwaat fii bu ñu dellusee bu ñu waxee ba pare ngeen ñaanal nu dem ñibbi te jëluñu fi kàddu sax mënu gënal waaye joxaat nu kàddu nag rëy na te jëf ko ba noppi wax ko ëpp naa def li ngay wax la ñuy xool ba xam da nga ko jëf ku wax fekk jëfut la mu waxoon wàccagul ku jëf it danañ xool ba xam foo ko teg bu wuuteeg sariix ak sunnaat wóorutul looy bëgg a def bu ko wax bul def ba noppi di wax bul boole jëf ak i wax sooy jëf ku wax na nga fëx booy jëf fasal ci sa xol bul jëf ba bàyyi ca xel fexeel ba bët du ca dal del jëfu yiw te saxal mbàcce daal sant mënta wees sant nañu leen ñun ñëpp nag noo ngi bokk di sant Serigne Touba mi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom bokk yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Abdou Lahad dafa mas a dem ci magum taalibe ne ko waxtaanal ma ci Serigne booba mag la woo doomam mu ñëw mu ne ko Serigne Abdou Lahad mii nee na daa bëgg nga waxtaanal ci Serigne Touba doom kooka nag bokk ci ndaw ñi mujj a nekk njaareem ci ndaw Serigne Touba yi mujj a nekk njaareem nee nañu ci néegub yéen la ñu nekkoon boo xam ne ay sàkket wuur na ko ñaari bunta ca nekk sëñ Abdou Lahad toog sëriñ boobee toog mu sëriñ boobee woo doomam joojee bokk ci ñu yaroo woon njaareem ci kanam sëñ bi ne ko waxtaanal ma ci sëñ Jaat kooko ne jàkk sëriñ Abdou Lahad ne ko dangaa bëgg ma waxtaanal la ci saawaa ja nga xam ne amul doom dënd yépp rëcc sëriñ Abdou Lahad toog mu ne ko saawaa ja nga xam ne amul mag amul rak nga bëgg waxal la ci saawaa ja nga xam ne amul ti way jur amuti bokk moom nga bëgg ma waxtaan la ci ne ko saa ne ko Serigne Touba bu amoon doom jenn doom nuru ko mbaa mu nuru jenn doom te jenn doom nuruwul sëñ Touba sëñ Touba nuruwul jenn doom sëñ Touba nuruwul ndey nuruwul baay nuruwul sëñ Touba nuruwul ndey ak baay ki bokk sëñ Touba nuruwul ay bokkam wax nañu ne per yépp dañuy wàddiku te loolee sëñ Abdou Lahad ko jiite kon bokk yi sëñ Touba kenn xamut lu mu doon fekkoon na diina jot ci nun kenn xamatul sax lu dagan ku ëpp xam-xam gën a bon ku jekk bew ku ñàkk wéy àddina fëkk sunu xol saytaane fëkk sunu xel ku jekk gàddu ak fetal di jàppi jaam ku bañ mu rey tubaab bi indi ay kënoom noonu ñëpp samp ay dëndëm gaa ñëpp fàtte la ñu xam bu dul woon ak moom diine fay bu gaa yi tëggee làmba Dakar nagu xiram ba ñëw fa jaar ñu daal di way ku naay kiri la bay naan giri mu naan lu mu sori gën ji bindeef ma di ko way gabon ganaar ya moo ko aar géejug Mayomba moo fa jaar wiir jullee nañu fa réer cay Mbàkke say jëf ak rëy yaa nii wi wax te rëy jëf ku bëgg a wax day njëkke jëf Ahmadou Mbàkke jërëjëf noonu balla ay sa yàlla doy li tax nu ñëw Mbàkke sa kër jibbal la mboolem sunu mbir noonu lottu nan ci la nu war te bëgg ci yàlla ngeen ji pay salaamaaleykum wa rahmatullah ba leen wax jërëjëf Baye Ahmadou li taxoon yaay Mbacco jox la kàddu gi matale nga ko sëriñ Amidou Diop mais bi sëñ Ablaye di waxtaan ba tudd maam Cheikh Ibrahima Fall mu taxawoon fii di sikkar sëriñ Falilou Fall moom sëriñ Modou Aminata Fall la fi teewal ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu bàjjan soxna Rama Sakho ma nga fee toog teew fii ci àllu café waaye di xaritu yaay Mbacco soxna mbenn sëy mëletam di xaritu yaay Mbacco nga xam ne ñooy ànd di dem Sarsara di ñëw ren moo nekk 21e édition ñaar fukki yoon ak benn yu ñuy ànd dem Sarsara ak yaay Mbacco te bàyyi sëriñ foofee la ko waajuram joxe sëriñ Touba sëñ mook Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Moustapha Bamba nga leen tarbiya fii Sarsara ak jaraar yi ni wàllan saara barab boobee xam nañ ko bu baax mbooleem ñi ngeen gis ñëpp ñu toog ànd ak yaay Mbacco ànd nañ ak moom jóge Sénégal dem ziyaare ji Sarsara ànd ak soxna maam Issa Mbacke ahlu café ñu ngi koy waajal le 14 mooy départ bi kon ñu ngi siyaare ñëpp di leen ndokkeel bàyyi jégal kàddu yi rafet na jàng nañ ci lu bëree bëri yàlla na sunu borom subhanahu wa taala defal nu teewaat ko déwén kenn bañ a manqué ci barkeb Sëriñ Tuuba la ilaha illallah waaw góor la ilaha waaw góor la ilaha illallah yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun azim la ilaha la ilaha illallah la ilaha
Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah